mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi mboole ko juróom di mbokk taalibe yi ba léegi rek ñu ko ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Abdou Café Touba ci résidence Xaadimu Rasuul bi xam moo jàkkaarloo jumaa ji waaye gis ngeen noonu xale café gi nekk noonu ginnaaw xam ne café gi noppi na ba ni tàngal kon xam ne nag waxtu ndox daanaka lu ci bareetut ñu noonu jëwriñ suñu Masamba nekk noonu jëngal café gi waaye di ko jaajëfal baax waaye équipe bi nga xam te ne ñoo nekk ci ndox mi ñoom tamit ñu ngi noonu ñu ay jàmbaar lool kenn xam ne ne dépp ba koor gi teroo ba léegi nii lañ koy àndee ak soxna Maam Issa Mbacké Abdou Café Touba di seral ndox moom sedd waaye di ko def ci ay mbuus ngir mbokki taal bi ñu toggee ci kulaar bi ñu topp rang bi di leen jox li nga xam moo di ndox mi kon xam ne boo waree ba waxtu dog jot da ngay soxla ndox ñoom tamit nag ñoo sa soxla li nga xam ne moo di ndox mi waaye it nag gis ngeen Abdou Café pain suñu jiital jëwriñ Baye Talla Gueye ginnaaw xam ne mbokki taalibe yi ñii dagg ñi ngi dagg waaye nag boole ko nag soos kon xam ne fii nag ay commission ñoo faree si li nga xam ne moo di mburu mi kon xam ne bu ñu dagg bi nag dañ ko jébal Baye Talla séddale ko mboolem commission yi nga xam ne ñoo ne ci lix bi moom tamit ñu ngi koy jaajëfal baax a baax ci liggéey bi am solo bi nga xam ne mi ngi ko ànd ak soxna Maam Issa Mbacké waaye nag kon xam ne mbokki taal bi nga xam ne ñoo ne ci couloir bi gis na équipe bi ñoom ñoo faral li nga xam ne moo ne ci couloir bi di leen jox ay mburu gis ngeen tamit ñi ay jàmbaar lool ñu leen di jaajëfal baax ci liggéey bi am solo boobu waaye kon xam ne nag ay mburu ak bisaab ak lépp li nga xam ne moo baax ci li nga xam te ni moo di am ci lal yi dañ koy jox ñi nga xam ne ñoo ne ci couloir yi kon xam ne nag lal yi day fees ba nit ñi di nekk ci couloir yi comme ñoom tamit ñu ngi leen jaajëfal baax équipe bi nga xam ne ñoo fari loolu noonu ñu ngi leen jaajëfal baax a baax a baax a baax a baax a baax kon nag xam na nag mbokki taalibe rek ba léegi rek ñu ngi toog ci lal yi di taay li nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi gis ngeen noonu Abdou Café Touba yokku ba njiital soxna May Boussa suñu maam Thierno suñu yaay Fat Diagne ñoom tamit nag seen commission kon xam ne mbokki taalibe toog nañ di taaxu li nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam moo di dog bi kon xam ne mbokki taalibe ñu ngi toog tiim seen i kaas ak seen i mburu ak seen i tàndarma seen i bisaab di taaxirlu incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di waxtu dog bi kon xam ne mën na dog lu daanaka minute yi néew a néew moo ci des ngir ñu amal li nga xam te ni moo di dog bi waaye kon xam ne nag gis ngeen noonu jàmbaar yi nekk noonu ci lal yi ngeen seen soxna Maam Jaara Mbacké nekk noonu den ak soxna Astou Sall ñu tamit ni ay jàmbaar lool nekk jëwriñ ci liggéey bi ñu leen di jaajëfal baax a baax a baax ci acte bu am solo bi waaye nag ku ne xam ne nag gis ngeen noonu sécurité yi ñu ngi toog di taaxi ñu ta waxtu bi incha allah ñi ñu amal moo di dog bi waaye ku ne xam ne nag fii nag moom moo di résidence Xaadimu Rasuul ci ñaar fukki fan ak juróom ak ñett fii ci résidence Xaadimu Rasuul waaye ngeen gis noonu rek mbokki taalibe ñu ngi toog di taaxirlu nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ni moo di dog bi kon xam ne rek gis ngeen sang bi tedd bi soxna Maam Issa Mbacké Abdou Café bi ndib suñu Modou Fall moom Cheikh Massamba ñu ngi ko ñaanal suñu borom yàgg fi tamit ko wér léegi bi am solo bi fii moom moo ko fiy def kon moom tamit ñu ngi ko jaajëfal baax a baax a baax waaye gis ngeen noonu sécurité yi ginnaaw nga xam te ni ñu ëpp toog nañ ci lal yi ñoom tamit nag ñoo yor nga xam ne organisation bi wax nag wéy leen di seetaan seen télévision Abdou Café TV ngir mboolem information bi xam moo boo si réew suñu tubaab dañ koy bëral mbokk boo si abonné commentaire ngir ngi doon chance ñu leen jaajëfal baax a baax